Chers internautes bu Wassare célébrités dal leen ak jàmm bienvenue dans votre rubrique sur le plat comme d'habitude kaa yëpp lañ jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex coumba gawlo annoncé retour incha allah rabi gannaaw mu defee point de presse am ne yàggatul dara dinaa ñëwaat coumba gawlo temps yëpp gis ngeen ko waaye bi nag dafa confirmé ne le 13 mai incha allah rabi 2023 bii la xaw ma album lay doon wala single waaye en tout cas daal dina annoncé na retour am maanaam si musique sénégalaise bi waaye loolu tax nañ ay artistes yu bëri ku si mel ni le Faramareen le Golden Boy Wally Seck ne moom retour am bii daal moom la ko defal est-ce que mën nañ xaar single coumba gawlo ak Wally Seck comme nu nga ko waxee woon auparavant si conférence de presse am ne moom bu fi ñëwee xale yëpp la fi nekkal donc xale yëpp ku nekk bu xoolee yow li ngay def mu sentir ko rek mën na la may loxo. ñëpp xam nañ ni coumba gawlo dafa moom duo loolu lu exceptionnel la parce que artiste international la c'est la voix d'or donc imaginons Wally Seck coumba gawlo def benn duo en tout cas ñoo ngi koy xaar bu baax a baax beneen duo boo xam ne tamit gis nañ ko kii di Sidi Diop def ko maanaam si compte moom tamit sinabam moom ak kii di Dieyla xam ngeen ni ñoo ngi en tournée gannaaw ba jógee Fatick ñoo ngi dem fële si Kédougou alors Sidi Diop daal di annoncé duo moom ak kii di Dieyla quel duo bu nar a neex lay doon waaye leneen loo xam ne moo ngi naqarlu bu baax a baax képp koo xam ne sénégalais nga waaye rawatina nga nekk célébrité mooy kii di Samy Dia xam ngeen ko moo nekk si compte TikTok bi wala am benn compte TikTok à chaque fois di génne ay célébrité di leen rey tey nag comme si mujjee rey mooy Fatel ñëpp xam nañu ko actrice waaye tamit jawaru Ngaaka Blindé waaye en tout cas daal loolu daf may naqari ne ko trop boobu moom tamit daal di génn si compte si na bam naa leen maa la dese woon nag rey nga ku wax xat en tout cas moom daal nee na daal ñii di abonné si page bi tamit ñoom kenn rawu leen parce que doo gis page boo xam ne à chaque fois day rey ay doomu aadama te deewuñ ngay abonné si moom di ko suivre wax dëgg ñooñu ñoo gën a dof ñëpp moom daal xam naa loolu naqari na ko trop ba mu daal di dem. Bah, mun nañu wax ni sax saaga na en italiano ouais porca puttana vaffanculo je ne peux pas dire ça non en tout cas daal merde trop ouais c'est pas la première fois muy rey célébrité en tout cas qui arrêtera Samira Dia bah je sais pas mais en tout cas gëm naa ne kenn mënu ko arrêté ñun Sénégal yi rek ñoo ko mën a arrêté et nu ñu ko arrêté mooy désabonné signaler ko kenn mayatu ko suivre. Donc, mais est-ce que ñuy commenter di laajte c'est ça c'est vrai ou pas ñooñu tamit ñoroo kii di Samy Dia mbokk internet yi Wassare célébrité li loon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp lay jël dafa lekk sur le plat ngeen tànni si bu leen neex avec votre frère Momo. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrité et merci beaucoup de banane ciao.